wa in taxaw falaa udwaana illa ala zalimin ay boobu ngay weddi daanu ci bëtu loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk waaye bu dee musrik bi moom jumtuwaay yi muy yor parce que musrik il faut nga nekk ci biir diine waaw musrik yéefar moom ci biti ngay nekk naafeq mën ngaa nekk ci biti rambaat mën ngaa nekk ci biti saatna ins mën nga nekk ci biti awliya seytaan mën nga nekk ci biti dégg nga de waaye musrik moom ci biir diine lay nekk moom il faut nga ànd ak yor ko di bokkaale sa borom fetteerlu soog a nekk musrik ñeneen ñi moom mën nañoo nekk ci yeneen groupe fekk duñ sax jullit waaw fekk sax duñu jullit parce que naafeq mën na bañ a nekk jullit rambaat mën na bañ a nekk jullit saatna ins mën na bañ a nekk jullit awliya seytaan mën na bañ a nekk jullit dégg nga waaye musrik moom moo tax yàlla indil ko aaya direct xam nga boo seet yàlla amul fenn fu mu signalé ci ne na nga xajarli ko ak naafeq bi wala rambaat bi wala saatna ins parce que ñooñu boo tàggalikoo ak musrik bi rek tàggoo ak ñoom booy tàggoo ak musrik bi rek daal di tàggoo ak naafeq yi parce que muslim du nekk naafeq muslim du nekk rambaat muslim du nekk saatna ins muslim du nekk awliya seytaan muslim du gumba taxlu muslim du foye xelam muslim du nekk borom ñaari tur du wér ci diineem du nekk riba du nekk sàcc du métier wa foy yi gàllankoor farata moom en tant que muslim léegi nag moo tax yàlla mu daal di visé waa ji nga xam ne moom mooy ëmb ñëpp parce que musrik yi ñoom ñoo ëmb naafeq yi ñoom ñoo ëmb rambaat yi ñoom ñoo ëmb saatna ins yi ñoom ñoo ëmb awliya seytaan yi ñoom ñoo ëmb ñu gumba taxlu ñoo ëmb dof yi ñu réer seen diine borom ñaari tur yi lekkatu riba ak sàcc ak ñi météo fa yi gàllankoor farata maanaam tey musrik yi ñoo leen denc moo tax yàlla visé musrik yi direct ne la tàggool ak ñoom boo tàggoo ak musrik rek da ngay tàggoo ak ñële amul benn werante waaw booy tàggoo ak musrik yi rek parce que musrik yi ñoom ñoo yóbbaale ñële ndax seen i groupe la ñuy nekk waaw seen i groupe la ñuy nekk loolu foofu la mbir mi nekk moo tax yàlla ñeneen ñi duutu leen baaraam dafa fekk waa ji nga xam ne moo ëmb bagage bi mu ne teew kii rek boo teewee kii rek teew ñëpp loolu la incha allah macha allah Chérif. leen def nag waaleykum salaam alhamdulilah alhamdulilah macha allah leen def nag alhamdulilah macha allah alhamdulilah. waa ji dafa ma doon laaj keroog ne ma lan mooy Chérif ma ne ko mooy nit ku tedd loolu rek mooy Chérif voilà nit ku tedd ko kan moo tedd nag mooy muslim bi moo tedd voilà muslim moo tedd li daal loolu tam mooy li ngay faral di dégg ñu naan waliyu bi. waaw waaw ñu ne nañu wax kan mooy waliyu bi. mooy nit ku jub waliyu mooy nit ku jub loolu mooy waliyu amul nekk fii di naaw guddeeg di faral di taatu camion yeeg yooyu yaa ngi dégg dégg nga wax ji wala wér ci suufu grotte bi yaa ngi dégg di yor sa ñaari tàndarma yaa ngi concentré bu 6 mois boobu génn weextal ndax animé déedéet mooy nit ku jub rek waliyu mooy nit ku jub rek jeex na amul nii amul naa jub ci lépp nii rek kooku mooy waliyu muslim nag boo seet muslim ci boppam waliyu lay nekk parce que muslim doo nekk muslim musrik doo nekk musrik doo nekk nit ku réer doo nekk yéefar doo nekk naafeq doo nekk rambaaj doo nekk saatna ins doo nekk awliya seytaan doo gumba taxlu doo fay sa xel doo leen sa diine doo nekk borom ñaari tur doo nekk lekkatu riba doo nekk sàcc doo métier wa fay gàllankoor farata en tant que moom muslim yii yëpp du nekk ci moom loolu moo tax yàlla subhanahu wa taala mu ni muslim bi na ko olimee musrik bi parce que musrik boobu boo ko yaatalee yaa ngi dégg moom ci wàllu boppam innamal musrikuuna najas ñoom ay sobe lañu ndax ñoom dañuy jëfandikoo sobe ndax musrik da nga ciy gis bëjjën boo xam ne bu ñu ko suqee ba nga fekk la ca biir ma ne dama ne ay dem wala sax da nga koy gis foofu yenn saa yi benn bés benn mbër mu ni ma ñoom saa bu ñu mosaan di bëre ji quoi ma ne ko waaw mu ni ma dañuy ut kii dañuy ut seq borom kër ma ne ko waaw mu ni ma ñu di ko xaar pour mu seq ko ak ginaaru jabar maanaam bu ko songee rek boo war a génne problème rek nga daw fuy ko rek génn téye affaire bi ak sa loxo léegi nga patañee ko ma ne ko léegi nag mu ni ma doo raxasu de làmb ja ngay yëw koy dóoroon mu taw ma ne ko waa yow ma ne ko ginaar gi rek mën na laa yóbbu safara yéen tamit fekk borom kër ko toll noonu su waaye nga kii ko waaw ma ne ko yow foo ma fooy la yow ginaar yi waaw loolu la incha allah yàlla na ko yàlla yërëm Mbaye Babacar Mbaye Diop ak moom mbër la woon waaw moo daan wax yooyu ndeysaan yàlla na ko yàlla yërëm Mbaye moo daan wax yooyu quoi ndeysaan ay affaire yu doy waar la lay wax quoi c'est parce que ñoom xam nga rek métier moom dafa nekk métier moo xam ne boo ci nekkee
yàlla na la yàlla gindi quoi sinon kay du baax